asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal ya defar àdduna ak àllaaxira ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi salaahu alayhi wa salaam fu ma nekk nag ñoo lay ziar. tey nag ñu ñëw seen naafila bis bi tey nag moo yemboog ñeenti fan ku julli guddeeg ñeenteel ba ñeenti rakka bu ne faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon bala moo jóg fa mu doon jullee yàlla baal na ko ay bakkaaram bindal ko jaamu yàlla ay junniy nit. kon ñu bamtuwaat ko tey loolu mooy naafila gi. ku julli guddeeg ñeenteel ba ñeenti rakka bu ne faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon bala moo jóg fa mu doon jullee yàlla baal ko ay bakkaaram bindal ko jaamu yàlla ak junniy nit. kon loolu mooy naafila tey ji ñoo ngi lay ñaanal jàmm gudd fan wér xewul ya defar àdduna ak àllaaxira. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xewul ya defar àdduna ak àllaaxira ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi salaahu alayhi wa salaam fu ma nekk nag ñoo lay ziar. tey nag ñu ñëw seen naafila bis bi tey nag moo yemboog ñeenti fan ku julli guddeeg ñeenteel ba ñeenti rakka bu ne faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon bala moo jóg fa mu doon jullee yàlla baal na ko ay bakkaaram bindal ko jaamu yàlla ay junniy nit. kon ñu bamtuwaat ko tey loolu mooy naafila gi.